demee si yow waaw di wax ne xam nga daan nañu yàlla suturaal am nañ si yaakaar bu baax incha allah. mais est-ce que xam nga Nokia xale bi ngay bëree dama la ko laaj boobu ba léegi mais nag woo tontu lu ci teel te Nokia bi ngay seetaan de lan nga koy wax. waaw Nokia moom boo gisee sax maa moom laa ma boole ñu amaana xam nga moo ñëpp bëri foofu parce que su ma demee bay bëri moom damay sant am fi waxee xaw ma dara lu ma koy wax loolu moom daf naa ñëwee jël na man ma ñëwee jël non su nekk li nga wax ana xam ne doom boobu ñu remplir suñu contrat ba mu sëkk ñu xam am na combat am na bés xaw ma leneen lu lan nga entraîné ci combat bi. waaw lépp loo xamante ni am nañ si yaakaar rek am nañ ko muy si bëre muy si bopp lépp waaw yàlla ñu yàlla suturaal na waaw loolu du problème moom xeexal la mu ko bëgg mbër mu daanu man am naa 3 kaw muy ma juróom ku ko xam-xam ko ci xeex xam nañ ni ndaanaan la xam nga ni am nga fa ay kaaw xeex arbitre daraan sifflé nga toog ci sa kaw adversaire mais ci sa combat yi mujj yu bëri da nga ñëw téye sa bopp adversaire yi nga daan dajale woon. non xam nga lamb moom moo demee noonu combat bu nekk am ñoo koy bëri combat bii nii barki maam Seydou Fall lu mu munti laaj bu laajee xeex damay xeex ba feeñte bu laajee bëri lu mu laaj moo koy teg xaaruma si nag yàlla mu xeex wala mu bëri moom loolu moom la conseillé man sax mu bokk seetaan nga ay combat seetaan nga ay combat nu jeex. non seetaan la ñaanu ko yàlla sax seetaan. ne ko dañuy bëree ak moom. man ko fan yi gis nañu waa 100% bool 100% bool sans frontière dañoo xew ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Diell dafa daan la valeur gis tafaate ñoom bay ñu nekk nañ si bu baax te yéen da ngeen wootee benn 100% parcelle ñu gis ni sa leader mooy Zos gisuñu ko fi te combat bee ne gis nañu présence su tafaate est-ce que du am benn pression bu def si. ah dara la xaw. question bi dafa may jaaxal man moom wax dëgg yàlla aw ma problème boobu parce que ma doon dem di bëre ma ko ay xale yu ndaw lay gis. waaw Vallar. donc ñaanal jàmm xam nga man sama grand ñu ngay jàmm rek ñu koy ñaan en parlant de Bawol nag man sama maam kër Ibrahima Yacine la dëkk man taalibe man saa yu si sa faal mooy yaaraay Bawol gis nañu booy yi fan yi macha allah yow sa combat ak ki ñu ne moom mooy Nokia mën nañoo gis ne benn jiw boo xamante ni tey bu ñu ñëwee day xam ne ci làmb incha allah rabi combat bii nii maanaam moo wax ko ñàkk a wax ci lay wane sa bopp. ci xeex wala ci bëri. lépp lu ay Baye Fall lañu lu ñu daan lu ñuy jéng defaru ñëwaat. loolu problème incha allah. lan ngay wax amateurs yi ak supporters yi ndax violence léegi dafa bëri ci lamb te gars yi dañu jóg pour xeex loolu. waaw xam nga sànq maa ngi koy wax lamb baaw si xam nga ñun ñu dugg si géew bi ñun ñoo xam ne ñu ko wax ku dugg si géew bi ñu ko ñaan lamb rek ñu ànd ak ay doomu jàmbur xam nga li ma la yow boo demee si lamb dina nekk si sécurité mais wóoru la nag doomu jàmbur ñu si sécurité kon tey bu ñu demee si lamb ku fi nekk rek da nga koy jël rek si yëngu tool tey jii suñu daanee sa mbër nga lay jël séeréer bi kay ji ko séeréer bi defu la dara boo amee looy wax da ngay wàcc dem songu mbër bay te signature yi tamit bu doon mbër yi tamit bu ñëwee signature ku si nekk loolu waa CNG dañu ko war a may ñaari mbër bu ñëwee signature bu ñu waxantee ba affaire yi tàng xam nga dañ leen may benn 5 minutes
non loolu bokk si règlement bi. ñu am 5 minutes. ku nekk war a bokk. bu boobaa signature dina normal. boo leen est-ce que boo leen gaañante lamb dina am est-ce que boo leen gaañante lamb dina am. benn mbër adversaire fii ñëpp a tolloo quoi. ku gaañu keneen ñëw. Bamba nga ne ko. ma ne ko est-ce que pare na pour am yaral Nokia. déggoo li ma la xanaa Nokia amul lu may xeex ñaar si moom parce que maam Saliou Fall. loolu boo ko teg ci lan nga ko teg. jour bi ma jëlee ba ñëw sama combat ak Nokia ba ñëw décision bi ma jël ni mun naa bëri moom. barke yàlla noo ko xool. xam nga dañoo gis ne temps yi combat yu bëri li koy yàq mooy avertissement est-ce que pare nga pour jël foofu noonu avertissement wala. comme nan. ak ngeen gën. fan laa jóg fan. Bamba arrière. Bamba day maanaam wax ji sax moo ñu ko quoi ñun faa baale leen tey jii nii suñu gënal nekkoon foo xamante ne nii amul suñu mbokk daal di suñu mbokk bàyyi ñu koy ñaanal fi mu dem mu gënal ko fi mu jóge bépp mboolem jullit di ñaanal koo xamante ne dafa sori si man ñuy koy di kay boobu noonu tey jii nii sama combat ak Nokia bu taxawee sax am na lu mu si doon parce que def nañ émission daa baale ñu ko ñu jël ñu ko man sama combat bi si doon daj lu ne parce que maam Seydou Fall ku dee sa baax na tey jii nii borom sinap bi yow am na lu tuuti sa loxo bi waaw ñaanal na suuf am na sëñ ñaanal ñëpp ñaanal tamit tey naa maanaam bokku ñu di mais sama kenn bu ñu jëgalee ñu si leen ñaanal xam rek yaay neesa ñaanal ñu war say mbokk ak politiciens yi la jàpp. waaw di woo ku si mel ni Nandoum waaw borom taw sa Fall di woo suñu naam borom Kaawa ak seen si di sant waa kër suñu daan Saliou di sant waa Daaw Salam Bio waa Dimbali di sant waa Fourou Mbaga bu baax waa Partager xam nga di sant waa Saka waa ak waa Milo Fall Ndiekeem di sant waa Wal Daxal bu baax a baax waa Fass waa Seyane waa Jiba Yàlla xam nga waa Diell xam nga maa ngi sant ñëpp waa ñi waa Thiaw ñëpp maa leen sant bu baax sant suñu waa dëkk waa Bundu man Bundu bi laa war Sénégal dañoo def Tamba gënu bi ñoo ko baax ñëpp laaj doon na laaj doon moom combat bi combat am yaa na sama message de dégg mu ngi woon si yow en direct Sof ma la doon seetaanee seetaan en direct ma la doon seetaan en direct léegi lañ la fi laajte. ma la doon seetaan en direct léegi lañ la robul ñu woo ngeen ñu may de ñu woo di ngeen Abonnez presse gisuñu la ñu laajte la fa ñu tànnalee kàddu ngay jël si lan ngay wax. waaw damay santal yàlla di nuyu di sant waa Dóoral bi yëpp vraiment Nations Unies Cameroun 1 Cameroun 2 voilà di sant soxna di Guiro aussi mu nekk koo xamante ne ñun ñëpp ci la ñu koy taxaw waaw man moom sama retard tey xam nga dama tawat tuuti dama tawat xam nga daay sëqat bi et pour ça bala mu ñëw war non garaawul mais et puis aussi dañ ko décalé woon
biñ koy waxal suuf biñ koy yëngaat yëngu ko donc moo tax dama daw dama xaaral dama wane dama daw parce que kii billaay wala sama lépp la sama lépp la te yàlla ko yàlla may ndam mën nañoo xaar ne ko sunu borom may ndam bu seddu guy inshallah parce que la noonu suñu baalo fa yàlla dogal ko ma xaw a feebar loolu moo tax dew ma mais bi yoom inshallah maa ko yóbbu esaat yëgal ko ci kaw booy yëgal ci kaw ñu yëgal ci suuf yàlla may ndam macha allah quoi xanaa cat rek la ñuy wax yàlla ko yàlla wax ci cat quoi mais juróom moom xam nga moom esaar la yaa ngi leen xam lu gaasal gis nga waaye nag boo xam ne macha allah yaa ngi dégg ñu am yaakaar ci moom nag te yàlla tas yaakaar yooyu daal mooy jom fulam fit fayda te nekk mi ci moom yàlla ko yàlla may ndam rek est-ce que tey mën nañoo xaar benn relève ci dóor dóoraat bien vrai que ni am nañu fi nekkoon nekkatuñu tey est-ce que am na benn relève mën nañoo xaar benn relève ci dóor dóoraat ci biir dóor dóoraat ndax am nañu fi nekkoon te nekkatuñ fi yow li loolu fan ma waxal comme par exemple kon par exemple waaye xoolal par exemple waxuma joxul fii gars yi gëmuñu yooyu ay diw nii gars yi ñu fi nekkoon may lan ñun duñ dugg ci géew gi mooy ay gar rek li ñu ñu ay ku nekkoo fekk ni ay am ñaan dram doole ko mën a woon bokk ak yow ci biir làmb ji ba am ci la yéen ñaar fay def ci ko gay dafa moo ñu ci toog dooral avant mais ñun la woon ñun ñoo mësa ne ñoo fi nekk ba léegi ñu dëggu ñu ñoo fi nekk ba léegi ay ni dañuy am ndam daa kay nekk yéen a woote ba pare ñu xatal quoi maa leen woo si combat bi di si woo DG xam nga Lutte maa leen woo si combat bi xam nga di si woo Nénéta ak Alioune Sall suñu xalifa bi waaye bàyyi ma kenn ñëpp ñu si jàpp waaw ak Moussa si parcelle xam nga mi na noota bandiraɓe Haalpulaar noota Haalpulaar waaw mi na nootuma combat bi dañuy duwaw